بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
ben beureup fa def ci jakk ji ci dir nit ki bu nekk ci bir jakk ji yene ni mu ngi fi nekk ak dir di ci jaamu yalla di dundal waxtu yooyu muy nekk si jàkk ji loolu ñu ngi koy tuddee i'tikaf. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokko na ci sunnaam bu fekkee guddi yi jublu nañu dafay def li ñu xam ne mooy i'tikaf mu nekk si jàkkam ji dundalee foofu guddi yooyu. Donc al i'tikaf nekk na li ñu yoonal si l'islam yàlla digle na ko wala permettre nañu ñu def ko ndaxte moom moo ne si alquran bi wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fi lmasajid bu leen jotee ak seen i soxna bu fekkee yenn ngi i'tikaf si biir jàkk yi loolu day tekki ni i'tikaf li ñu yoonal la nit ki bu ko defee mu ngi def lu yàlla nam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam daan na def i'tikaf comme ni que ummul mu'minin aisha radiallahu anha nettale ni kana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yactakifu fi lashri alawaxir min ramadan xatta tawaffahu llah summa actakafa azwajuhu min baadi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na i'tikaf fukki guddi yu mujj yi si weerun koor noonu la ko daan jàppee ba yàlla moom ko. Ginnaaw loole soxnaam yi itam daan nañu i'tikaf. Loolu day firndeel ni alquran ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak jëfu sahaaba yi ridwanullahi alayhim loolu yëpp dafay saxal dafay confirmer ni i'tikaf bi ñu yoonal la atem dafay wéy ba bésum penc. Lan moo tax ñu i'tikaf? Lu ci gën a rëy mooy li ñu junj sànq nit ki dafay jéem dajeeg laylatul qadr ndaxte comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xamlee laylatul qadri ñu ngi koy jort di ko yaakaar si fukki guddi yu mujj yi si weerum koor. Ci guddi yooyu lañuy jort laylatul qadr. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na i'tikaf si fukki guddi yu njëkk yi si weerum koor. Jibril ne ko di ngay wut mu ngi sa kanam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam commencé di itikaf si fukki guddi yu nekk si digg bi. Jibril ne ko li ngay wut mu ngi sa kanam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di mujj di itikaf si fukki guddi yu mujj yi si weerum koor. Mu daal di ñu xamal ni laylatul qadri si guddi yooyu lañ koy séntu. Am na ay hadith yuy ne laylatul qadri ñu ngi koy séntu si juróom-ñaari guddi yu mujj yi si weerum koor. Loolu dafay firndeel ni guddi yooyu guddi yu am solo la. Am na si ay borom xam-xam yuy ne yàlla bi mu neefale wal fajri wala yaalin ashr muy giiñ si guddi si fukki guddi yooyu am na ñuy ne fukki guddi yu mujj yi si laylatul si weerum koor yooyu li ci jublu wala yaalin ashr. Loolu dafay firndeel ni fukki guddi yooyu
ay gudd yu mag lañu ñepp ci lu ci mëna xër di ci def ci jaamu yalla luñu sopp la luñu nam la tiyaba bu reey mo ci nekk motax yenenti bi sallallahu alayhi wa sallam bu gudd yoyu daan jublu dafay dundal ay guddeen diko dundale julli ak tudd yalla dafa daan yé tamit njabootam ngir ñu fekk si ko si dundal guddi yooyu mu daal di gën a xër gën a góorgóorlu si jaamu yàlla bu fekkee du guddi yooyu daan na julli di nelaw di noppalu de temps en temps waaye bu fekkee guddi yooyu dañoo jublu da leen daan dundal muy dépassé guddi yëpp si julli ak tudd yàlla ndaxte loolu mën na si laylatul qadr ak ngeneen li ci nekk donc loolu moo tax i'tikaf am solo parce que nit ki bu koy def dafay jokk ne dafa dajee ak laylatul qadr am loolu ci nam suñ xoolee si ay ngeneelu guddi yooyu ak njëriñ yi ñu am dañ ci tudd ne dundal guddi yooyu di ci def i'tikaf nekk si jàmm ji guddi ak jëkkër nga xam ne ni jigéen ñu topp leneen nekk si jàmm ji di xam yàlla boromam dañuy xam ne loolu bokk na ci li koy may loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax si xadis bi man qaama ramadaana iimaanan wa ixtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dambih mu ne si beneen xadis man qaama laylata alqadri iimaanan wa ixtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dambih képp ku jóg di julli si weerum koor rek gëm yàlla rek a ko tax gëm yàlla rek a tax muy def loolu ak di jort tiyaab ak yool bi nekk si yàlla bi yàlla am kooku yàlla da koy jéggal yëntu si ay bàkkaaram mu tudd ngeneen loolu itam ku jóg guddi laylatul qadr julli ko taxaw ci di ci jaamu yàlla te nit ki nag buy def i'tikaf jort nañ loolu mu dajeeg loolu ñu tudd foofu si qiyaamu laylatul qadr ndaxte i'tikaf bi moom li julli ak tudd yàlla ak di ko jéggalu ak di jàng alquran loolu bu bokk nañ ni dina tombeek loolu ñuy wax di jàmm rek wala de karam benn système wala
القرآن نكتب دي يالا يونال نكو خير ديكا ديف واي بومو سون بومو ci mom ci la yalla di def leer ci bir xolam nga xam jaamu yalla de koy yomb jaamu yalla dotul nek
dafa beuri limay tuddi yalla jang alquran yalla da fay wo ci moy beuri limuy tuddi ko xam to yep jeex ba fukki fan yo yep jeex daraja nafile yu bare te nafile yu bare lol da fay nit da fay tax nit ki yalla beug ko comme allati yaqishu biha wa rijla na nit ki may jam buma ko bëggé man may nek déggam man may nek gisam man may nek loxom ak tankam moy dootul dégg luddul yalla nam dégglu dara lo xamné yalla da koy téré wala da koy aramal
lu yalla bëgg rek lay déglu du sétane du xol lenn lo xamné yalla waye liko yalla may liko yalla digël mu xol wala mu sétane lool rek niki nonu du laal dem fenn fo xamné yalla té ay ciërem motax lepp lu muy def si lu mu def yiw lay doon yalla bu bëgg da ko yomb so be doon li ci téré lol té ndax yalla ka ci jappalé té kuy def i'tikaf koku da fay bëril ay na ndax té mo ngi ci jakké ji suñu xamé né bu koy def day dem ba yalla kaddu bo xamne da fay eumbe bare lepp lo xamne ñu koy tuddé jakk du mëna muy baña genn di wuti ji juma ji fenen na xol jakk jo xamne dañ fay taxawé juma mu i'tikaf fofu nga xamne fukki gudi yoy yep du ci genn ci jakk ji ñu lay nek du soxla nit ki mënul def i'tikaf fenen fudul jakk ndax te yalla def na fil masajidi si jakk yi ci lañu i'tikaf yenen bi sallallahu alayhi wasallam itam si jakk la won i'tikaf motax borom xam xam ni dini lepp lo xamne du jakk nit ki du fa mëna i'tikaf même bu fekke dañ fay julle parfois nit ñi dañuy dajalo fofu difa julle waye du jakk fofu def ci kërëm benn bërëbu jullikaay xam ne foofu lay jullee parfois loolu dañuy ne jàkk dafay nekk place boo xam ne yàlla moo ko nit ki même bu fekkee moom moo moo am suuf si wala moom moo tabax waaye da koy bàyyi ngir yàlla xam ne ñëpp ci yem moom ak ñëpp ci yem donc jàkk yàlla rek a koy moom lolu bu ne
place bo xamné mom moko mom ci biir kërëm la nek keneen amu ci droit mom mo ci am ko bok fofu démé yenenbi sallallahu alayhi wa sallam tamit ñom lajoon nañ yenenbi sallallahu alayhi wa sallam permission ngir mu may len i'tikaf mu dal di len permettre mu may len nañu i'tikaf ñom daanañu nga xamne neeg mom mo ëppal soxna sutra way yenenbi sallallahu alayhi wa sallam def len permettre ngir ñu dem ci jakki di fa i'tikaf lool moy tekki ni simir jakki ji day amé ngénélu l'i'tikaf amul ben fitna bu ci nek galla jakk ngir i'tikaf bay i'tikaf ndax lo am ben ngant téré def lolu def am yol lo ndax ñooñu nono dañ daan dem jihad yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ak ay sahabaam am ñu dess madina fekke wu jihad bi yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ne am ngeen ay mbokk yu dess seen gannaaw madina ñooñu lepp lu ñu def ak fepp fu ñu dugg ak fepp ñu jaar ñoom dañuy am suñu yol dañuy bokk ak ñun yol bi fekkewuñu liñu habasahumul udhr ngant mo len téré nekk yeen donc borom xam xam yi dañoo jëlé ci hadith bobu ak niki mel ni nit ki fekk bon def lo yool ki nañu tok seen kër jam fofu yalla def ñu ay tikaf naam waye de ko ñaar fuk wess fek dañ ne tay lañ am 20 tay lañuy wor timis di dugg ci bes bobu nit ki dem dugg ci jakki ji
fekke guddé ñewna rek tay jini ñu ngi ci wota ñuy né ba tax né nit ki tamit buy duggé la timis di jot heure yoy wala minute yoy ko ginaaw té yoy ki fanam da fay dess ñu guddi yépp fukki fan yu mujju yépp ci wéru koor gi si ta timis ni ci jot ci la bu fekk nak wer 29 jours mo ñaar juroom ñent ko juroom ñent fa nak lay am du tan yu mat fan wéri fan yu mat fukki guddé yu mat ndax yeneen Ramadan wa Dhul Hijja ñaari wéru Eid la yo xamné duñu manké duñu wañé ko moy seen ngénéel du manké du wañé wa tabaski ñaari wéru yoyu nit ki même bu féké 29 jours la wer bi koor gi 29 jours la yalla fekke dafa duggu i'tikaf itam am 9 kete ndax te wer bi 29 la yalla da koy bindal ku am lolu bokk na ci liñu wara xam nit ki du fekk du question ne da fay dugg ci itikafam ci 19e jour bi 20e jour bi bala mo dugg ci timis ci lay dugg itikaf li ñew nak ci hadith ni yenenbi sallallahu alayhi wa sallam kana idha arada salla al-fajr borom xam xam ne nañu ñu ci jublu duggum bobu ci beureup bobu xeyma bobu tante bobu ñu ko daan defal ci jakki ji nga xamne fofu lay duggu di def itikaf waye duggu jakki ji ngir itikaf daf ko daan def lata tim ngir mu am fukki bes yep fukki fat yep waye su duggé jakki ji da fay xaar bu duggu ci tante bobu ko daan def nek fof lay itikaf fof faram di gëna nek xana fay bëgg di gën julli lolu naam waye da fay am ben xeyma ci la dan nek mom sallallahu alayhi wa sallam dañ ne lolu ci lu ci hadith bobu sonna fay da fa tan julli ba pare dogo dul dogo dugg ci moy bu ci defé itikaf duggu ci ñaar fukki fan ak benn bi muy 20 loolu bokk te ñu wara xam ci itikaf
ñibbe dañu ne itikaf du sharat nit ki suy def itikaf mu and ak koor fekke du ci wérum koor dak walla mu and ak koor fekk da koor ngir itikafam sel lolu moy li Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu la joon yenen tibi sallallahu alayhi wa sallam moyka inni nazartu fil jahiliyyati an a'takifa laylatan fil masjid al-haram man digon na yalla lu jitu l'islam ni damay itikaf damay nek ci bir jak ji makka al masjid al-haram moy ci kaaba ji fofu da fay nek ben goudi bu mat an a'takifa laylatan fil masjid al-haram yanabi sallallahu alayhi wa sallam neko aw fi nadrak matalal sa yene bobu c'est lolou nga digone yalla nanka tenir sa promesse bi tenir ko lolou da fay tekine nit ki dagan na mu itikaf meme bu fekke du werum koor meme bu fekke andut ak wor ndaxte yanabi sallallahu alayhi wa sallam laju ko fofu yow bi ngay dig lolou yalla ben mbir mu xew wala ñu laaj ko ci dara te loolu ñu ko laaj amna ay deggin yu bare yenen tibi sallallahu alayhi wa sallam sakku ci ben detail laaccewul li la wala la waye dafa ñew rek andi ben atté bu général ben atté bu ëmb fofu da ngay né atté da fay firmel né deggin yoy yépp ñoo atté bobu haram ci yenen tibi sallallahu alayhi wasallam laju ko ne da nga decide won da ngay wor wala ci bir koor gi la wala li la wala lele laju ko ci dara motax borom xam ni ne lol da fay firndel ni nit ki ak koor lol yep nabi sallallahu alayhi wa sallam sunnam moy itikaf ci fukki fan yu mujjii ci wérum koor ndax saytu ndax sentu lolu ñu ne atté yoyu dañuy ne nit ki na xër bu baax ci xam itikaf itikafam lan la wara def ak naka la wara nekké ci jakk ji bokk na ci teggini nit ki lepp lu muy def comme nagn ko xamé daf ci wara jital yalla nga xamné yalla rek tax muy def suy def itikaf fekk yalla rek mo nek ci xolam itikaf bobu muy def yalla la ci djublu ci lenn luddul moy al ikhlas mu selal yenem mu wetal yalla ci jëfam bobu wutek ñu bari fekk mu daldi bind nan so len ma gisatul ci réseau yi ni wala so len gisul may publier dara xam len ni num mo na neppat lolu
ku dara du xol leneen ludul jaamu yàlla ludul tudd yàlla ludul yàlla yàlla rek lay xool yàlla rek lay jëflanteel si itikaf du nekk si itikaf bi nga xam ne nelaw rek la fay def am na ñoo xam ne ñu ne dugg nañu itikaf waaye seen itikaf bi doo ci gis tudd yàlla bu bare doo ci julli bu bare doo ci gis jàng alquran bu bare dañuy nekk si jàkk ji ñu ngi foofu waaye nelaw yàlla rek lay xool si itikaafam boobu di bëri lim koy jaamu comme ak lan lay def si biir itikaaf bi nee na solaatuhu julleem la wa zikruhu ak tudd yàlla bi mu ci tudd qiraatun ak jàng alquran bi ñuy bi mu def si itikaafam mu ne wa gayru haada yukrahu loo xam ne itikaaf yi naka la koy defee bu nekkee si biir jàkk ji nga xam ne du lor kenn du tànqal kenn du fa nekk ñun ñi su ñëwee di julli mu daal di lal fi ñuy julle nga xam ne ku bëggoon julli wala ku duggoon jàkk ji bëgg a wéeteeg boromam du am fa mu taxaw donc da ngay xool benn place boo xam ne nit ñi luñ fay dem du bare xanaa jàkk ji fees soo jógee lemaat ko ba mu baax xam ne doo tax ko gêné kenn ku dugg jàkk ji dina am lu mu sàkku si jàkk ji si julli ak si waaye kenn du ko tànqal wala nit ki du nekk si biir itikaafam itam di yëfbaatam jàngal ko xam ne keneen ku nekk si wetam loolu da koy dérangé ndaxte loolu bokk na si na jàngal boppam loolu buñ ko xoolee nag buñ ci xoolee dañuy ne li ñu ñeen ñi def si suñu jamono yi rawati na nag guddi avant fajar ñu daal di teg biir jàkk wala si biir jum quran bi di jàng quartier bi yëpp di ko yëkkati di ci dérangé ak boromam waaye ki def itikaaf nu dem feneen si biir jàkk ji lay yem du génn du dem fenn lu dul ni dafa am soxla boo xam ne dafa urgent soxla bu tar boo xam ne mënul toog te defu ko comme ni mu ñëw bu daan nekk si génnee boppam léeg-léeg ma koy yàqal bopp yi ak taw yonente bi sai sallam day génnee bopp bi si buntu jàkk ji noonu aïcha radiallahu anha waaye yonente bi sai sallam daanutoon génn
dem ci neegam ludul li nit ki di soxla fekke nit ki dafa am soxla soxla bopam par exemple naam fofu dina genn jakk ji dem place bu ko gëna jégé bu mu mëna fajj soxlam bobu mu dal difa dem waye bay genn di doxi wala dem di togi fenen di waxtane lolu bokku ci etikaf du gi buñ xamé lolu dañuy xamné nak nit ki fekke du genn di wuti ji ay lek dina soxla legle muy lek ci bir jakk ji waye ci lekam bobu ak ci nanam bobu bu mo tilimal jakk ji bum ci déranger ken ndaxte jakk ji defuñu ko ngir ay lek mom dañ ko permettre na itikaf al iznu bi shay'i iznun bi lazimihi na'am fekke itikaf da kay def te mayuñu ko muy genn jakk ji du dem fenen fek lek fofu lay ñew bir jakk ji waye na xam naka lay top towé jakk ji ba du ko tilimal du sertel jakk ji sen groupe ak seen xarit dañu dugg itikaf ba waye seen waxtu bi yef da dal di nek ci ay waxtaan di yobbe ci yeneen yo sallam ñu gis ko ak safiya rek ñu daldi waxu yalla sallam woowat leen ne leen def leen denk def leen dank ni muy ni dira di doxé ci bir nit ci yaramu nit non la shaytané di doxé tan ci biram ak ci yaramam shaytané mën na yobé ci ay xalaat yi ni amul ci ay ñaaw ndort muy sik mbokam julit fekk ci top ñu ci itikaf ci jamu yalla ak di bu ngir itikafam bi nek itikaf bu mat buñ agge
légui nak xamna ko déggal do jazawla khayr yalla ko yalla fay la fayal ko la sam ko ar ko ak xam ko yok ko xam tam barkel inshallah comme lepp déggé ben walu bi dem na tam mo do no garal lu suñu kanam li nga xamni mom lañu sakku won ci won defal nañ ko jazawla khayr ñe la ñaare bi boy ñi ubbi buntu laaj leer am la jëm ci jaamu yalla nek maskara fekkiya dafa laaj nga xam ci daa bala la cey dugg kon fepp ko xam ne am na lu bëgg a leer inshallah ci walu itikaf buntu ubbi lañ ko inshallah mu nekkat loxo nag fu mu toog noonu mu laaj ñu toog tontu ko kene bu paree kee jël inshallah laa cheikh ah ko assalamualaikum assalamualaikum ci walu charte yi ñu yubbi ci jàkk li nga xam ne moom lañu ak itikaf comme Sénégal boo xam ne moom ñuy wax ko aussi tam di fiétal na si yéen si gisoo fenk benn réew maa leen léegi ne mu wàññi bu baax maanaam dañuy am seen jàkke nii ñu dem tabax juma tabax juma gi juma gi dañu fi tëj juma fi la gën a wax kese ñu tabax yoo xam benn jàkk yoo xam ko ko ci yow dooyee kay léegi kay am ñu am fukki daaw bi tabax juma ñu ne kii wépp ci mu jëriñ ma kese mu jëriñ ma bëgg ñu tëj da gën a tam benn bu tam benn jëmeen jàkk yoo xam ne pour ñu ko ci bureau ko ci bureau léegi su fekkente ne nii loo nga am juma bi noo ko doon noonu ko defee tàyyee kese man nga def man nga ko def kii day di egg dafa am lépp mu ngi gàtt incha allah parce que benn complication boo xam ne bu doy waar kon ñaari yàlla sant yàlla rek def kii bii bii la am moom nga def après nga naan بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين وما بعد كوم نينك ديغي أستاذ سمو واجور كولي نانا بو نخولي دي نين غيس أي بيرب لو خامني دي نين فاي تباخ بن جاك ني فاي تاخاوي سين جولي جوروم ني تباخ سي ويتام بنين بلاص boo xam ne ngir julli juma rek foofu dañ koy tëj lu dul juma duñ ko fa jullee nit ki nag fekkee dafa bëgg a def itikaf naka lay mënee def itikaf si jàkk ju mel noonu itikafam mën a mat li ma xam si jàkk si lislaam bu fekkee juma la dañ ci julli waxtu yi itam loolu laa xam si lislaam ak si jàkk jullit si histoire loolu laa ci xam kanta nag def benn place ngir juma kese waxtu juróom yi ñu koy jullee fee loolu xawma ko si taarixa ak histoire jàkk jullit yi waaye nag fekk nit ki dafa bëgg a def itikaf fekk loolu moo nekk si place am loolu moo nekk si goxam jàkk ji dañ ci jullee waxtu juróom yi fee la ñuy jullee juma bi bu booba dafay itikaf si place bi ñuy jullee waxtu juróom yi ndaxte bu fekkee dafa jullee dafa itikaf si fi ñuy jullee juma kese foofu de un dañ koy tëj même fekko dañ koy tijji sa te duñ fa jullee waxtu juróom yi comme kooku du am jama du am jama si farataam yi donc dafa itikaf fi muy jullee farataam yi bu ñëwee nag ba julli ak juma xam ne sàppe yi duñ egg si jàkk jooju mu nekk moom comme dafay dem fekk ji jullit yi si foofu ñuy jullee juma loolu mu génn noonu naam génn na si jàkk ji ndax soxla waaye bu fekkee dafa jege nga xam ne yépp si benn place bi lañ nekk si benn koñ bi par exemple wala benn endroit bi foofu la ñaari jàkk yépp nekk loolu du loolu itikafam ndaxte génne bi sorewul waaye nag bu fekkee dafa sore xam ne dañoo tabax fii benn jàkk tabax fële si beneen koñ place jullikaay juma bu boobaa itikafam day dem itikaf bi ñu ngi koy considéré jour yooyu mu nekkoon si jàkk jee mu nekkoon di ko jullee ay farata waaye loolu mu génn fee loolu da dagg si itikafa mooy fukki fan yooyu duñu mat moo tax nit ki fekkee am na benn jàkk boo xam ne dañ fay dajale juma ak farata yëpp loolu moo gën a mat si itikafam bu fekkee nag dafa am comme ni ko oustaz waxee léegi comme boobaa fi ñuy taxawee farata yi foofu lay itikafee
bu ñëwé waxtu juma mu dem féké ji juma ji ci mbolo mi wallahu ta'ala bala ñu jël keneen bu jëm ci itikaf itam ni ñu tudon sank ci bir jakk ci jakk yi amna hadith bu ne la itikaf illa fil masajid thalatha ni itikaf ci ñett jakk yi rek lay nekk muy makka madina ak baytul maqdis al masjid al aqsa jerusalem filastin amna ben hadith bu wax lolu way hadith bobu comme ne ko hudhayfa radhiyallahu anhu anhu netale degina wuté nak degginu yenen sahaba yi fa'd ibn mas'ud radiyallahu anhu ay même féké dañ né degginu hudhayfa bu wër la tam dañ né dañuy yenu hadith bobu né mom liñ ci djublu dañuy djublu ci hadith bobu moy li'tikaf kamilan moy i'tikaf bu mat bi ci ñetti jakk yoy lay nekk jakk je makka ak madina ak palestine al masjid al aqsa quds féké ci ñetti jakk yoyu la na'am i'tikaf ci lay gëna mat ndax te jakk yoy dañu am yenen ngeenel ku julli ben yoon ci jakk ji makka ci kaaba ji koku amna ngeenelu ku julli fenen téméru junni yoon téméri junni yoon mi ata al salat ku julle ci yenn jakk yoonte bi sallallahu alayhi wasallam ben yoon koku dina am ngeenelu ku julle fenen junne julli al masjid al aqsa al quds palestine koku dina am ngeenelu ku julle fenen juromi téméru julli donc fofu dafa am ay ngeenel yenen yu ci teggu nit ki nak fekke dafa julle fofu wala dafa defé fofu itikafam difa julle faratami difa julle ay nafilam na'am itikafam mom moy gëna mat kanta ku julle fenen wala ku defé itikaf ci yenen jakk koku tiyaba normal bi rek lay am waye lolu ñuy doublé fele du ko ci am motax dañuy né hadith bobu la itikaf illa fil masajid thalatha ñun ci djublu itikaf bu mata mat bi ci ñett jakk yoyu la waye tekkiwul ni benen itikaf duñ ko defé ci benen jakk itikaf ñu koy defé ci jakk yoyu ak ci yenen jakk tamit ndax yalla tabaaraku ta'ala dafa wa antum aakifuna fil masajid ci jakk yi dul fofu ñett jakk yi wala yenen jakk donc lafdul am bobu bobu da fay nek aslu ciosan bo xamne ci lañuy sukkandiko ni itikaf day sel day dagan ci bepp jakk du ko nit ki meuna defé même bu fekke nekkut ci ñett jakk yoyu ñoo ci hadith ko defa bobu radiyallahu anhu wallahu ta'ala fal moji kuma dege wer bi fegna esmu nañ ni bisu ak ci buttu ko wala dama nek fi bo bon julli nena ku don itikaf ci ben jakk ba matal 29e jouram far ñu ne wer bi fegna wala mu matal fanere fanam xamne suba la korité ndigam da fay dess fofu da fay dessandi fofu xaar bu julli korité doga dem wala bu paré rek bu jant bi sowé rek mën na genn ñibi këram bu jant bi sowé rek mën na ñibi këram ndax té itikaf bi da fay top fukki fan yu mujju yi bu féké dañu ñëw ci 29e jour bi mo ñaar fukki lu fan ak juroom ñent bi ci timis bi ñu né wër bi fenn légi korité suba la moy timis jotna fukki fan wala juroom ñenti fan yi mu daan itikaf do mat nañu ndax té comme niñ ko waxé won ci waxtaan bi guddii mo jitu beccëk ci l'islam mom bu féké itikaf na guddii aljuma par exemple ak beccëku aljuma dem nak ba ci timis bi ñu gis wër bi moy mom aljuma bi mat na sëkk guddi bobu di ñew nonu bokku ci guddi guddi koor bi bokku ak ci guddi ramadan donc itikaf bi ci bir ramadan bi la ka daan defé ci bir ramadan la ka daan def mom itikafam da fay dal di mat fofu xana mu yene ni mom da fay continuer naam duñ ko ko téré ndax itikaf muy nek ci bir ramadan bu baña nek ci bir ramadan yépp dagan na fofu dañuy naan bu ko nexé continuer ba ëlëk sa mu dal di génné ben yoon dagan na mu continue waye nak fekke itikaf biñu waxé ci fukki fan yu mujjé ci wéru mu koor dé buñu gisé wér bi rek wala fukki fan yi mat rek itikafam dagan na jeex na fekke daf ci yokk lenen
amna ci droit waye nak le moy itikaf ñu tuddu ci sunna bi moy fukki fani kesse benen li ci teggu nit ki mom moko ci teggal bopam ndax ci itikaf dagan na ci yenen waye nak fi yenente bi sallallahu alayhi wasallam jemon loolu lañ koy conseiller moy mu yam ci fukki fan du mujj ndax te loolu mo ñoo ci sunna bi mais yenente sallallahu fukki fan yoy la doon itikaf donc nit ki bu fekke wer bi feñ na wala mu matal fan weru fan yi da fay genn ñibi kërëm féké loolu yomb na ko wallahu ta'ala izakullah nit ki mën na ko def sa su ko neexee si biir weeru koor mu nekk beneen weer bu dul weeru koor chart du chart itam mu matal fukki fan bu ko neexee benn bés rek lay itikaaf bu ko neexee benn fan wala benn guddi kese lay itikaaf ci xadiitu Umar radiallahu anhu boobu dafa ne moom dafa digoon yàlla ni dafay itikaaf benn guddi yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam newu ko ni benn guddi kese yokk ci yeneen fan ba mu nekk fukk waxuko loolu moo tax dañuy ne même fekkee benn guddi la nit ki dagan na mu itikaaf ci bien que nag am na ñenn si borom xam-xam ñoom dañuy naan guddi ak bëccëg mooy yow mun walee la 24 heures bi il faut que mu itikaaf 24 heures bu mat am na ñuy wax loolu waaye lu bindi tettal mooy nit ki même fekkee benn guddi kese la mun na koy itikaaf guddi boobu mu nekk si weerum koor wala mu nekk si beneen weer loolu yëpp dagan na nit ki itikaaf ci wallahu ta'ala. Di ne l'itikaf fay def fi masajid thalatha itikaf amut kudul ci ñetti jakk yi suñ ne loolu luñ ci jublu mooy itikaf bu mat te yenente bi sallallahu alayhi wasallam si yoon moom mooy leeral alquran bi alquran dafa ne fi masajid yenente bi sallallahu alayhi wasallam dafa leeral ne fi masajid yooyu ñett yee lañ ci jublu ndigam mën nañ ko déggee noonu fekkee nag déggee wuñ ko noonu ñu ne itikaaf bu mat liñ ci jublu donc keneen ndigam du mën a xool foofu ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne laa tushaddu rihaalu illa ila thalathati masajid nit ki du dagan muy voyager muy tukki ngir jaamu yàlla lu dul si ñetti jàkk mu ne ah liñ ci jublu mooy nit ki du dagan mu dem foofu wala ñetti jàkk yooyu ci la ngeneelam di ëppee donc mën na fa dem waaye nag terewu ñu mu dem feneen li nga nit ki du déggee noonu ne déedéet ndaxte foofu ñaari atay dañoo wute si bu njëkk bi dañoo am benn aslu dañoo am benn base foo xam ne foofu la ñuy wéeru mooy wa antum aakifuuna fi lmasajid boobu suñu firndeel la boobu dafay tettal ni nit ki dagan na moo itikaaf si jàkk yëpp du si ñetti jàkk yekkese yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñëwee tudd yenn ñetti jàkk fee dañuy xool ndigam loolu mu wax noonu am na ñaari déggin benn bi ànd nag li aaya bi tudd beneen bi àndul tot li aaya bi tudd suñ ne li itikaaf illa fi masajidi thalatha kenn du dagan mu itikaaf lu dul si ñetti jàkk yi donc dañuy naan loolu dàq na li alquran wone fa la alquran dafa wone ni dagan na mu itikaaf si jàkk yëpp mais suñ ne du itikaaf du dul si ñetti jàkk yee donc loolu dafay dàq si alquran dafay dàq li alquran wax moo tax si genre kii yooyu borom xam-xam usul li ñuy wax dañuy naan dalalatu l' ixtibaar wala dalalatu a taqdir dañuy ne daf am benn kàddu
buñu wara yok ci wax ci wax bobu ngir ñu comprendre ko comme ni mu waré dañuy né l'i'tikaf kamilan i'tikaf bu mat du nekk du dul ci ñett japp yoy waye nak dak i'tikaf ci ñen japp yépp dédé ndax alquran woné na ni i'tikaf dina sel ci japp yoy am fop dañu am ben aslu bo xamné ci lañuy wéru ngir saxar ni i'tikaf dina sel ci japp yépp kanta nak la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid amuñu benen hadith wala benen dalil buy ni dagal na nit ki voyages yenen japp yi fekkon amon nañ lool ñu mëna xol tétal fofu xëñna lim jublu ci benen hadith bi fi moy la tushaddu rihal lenen la ci jublu waye du arama waye amuñu benen amuñu ciosan bobu amuñu aslu bobu ñuy wëru kanta nak ci i'tikaf fi fofu dañu am ciosan ci ciosan bi ñuy wëru lepp lu ñew dañu xol naka lañ koy bolé ak dalil bobu nek ci alquran bi ngi dalil yépp nek ben ñu mëna jëfé bi nek ci alquran bi mëna jëfé bi nek ci sunna bi kanta ben dalil kessé ñew da tushaddu rihal illa ila thalathati masajid duñ ko interpréter ñan lenen la ci djublu suñu né dañ koy interpréter dañu nan lan moy dalilu interprétation bobu déggin bobu ngay wax yow lan moy dalila boba nit ki fokk mo andi dalil ndax ci lol ta'wil lañ koy tuddé té ta'wil da fay laaj dalil ñun fé ta'wil nañu naam way dafa am suñu sukkandiko moy ci alquran comme niñ koy waxé itam ci djab yalla dafa né fasilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wa amsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn da ngeen naxas seeni kanam seeni loxo ba seeni chonch na ngeen massa seen bop ndax seeni tank lolu aslu la ñu ñew na xol gis ni yeenante bi sallallahu alayhi wasallam si jappam yef daf ci daan galax ndeko daan na ci tan sarax ndeko te sant na ko te santane na ko digel na ko sahaba yi da tawaddata fa madmik wa baligh al istinshaq illa an takuna sa'ima legi digel dañu ne lolu da fay firndel ni nit ki mënul japp tank deful lool wala dañuy japp li nek ci aya bi ne nit ki fekke dafa yam ci aya bi jappam matna waye fekke daf ci yok lool yonent bi sallam digle fele ak limu daan def lool moy gëna matale jappam ñu ne naam non lañ koy déggé aya bi kuko top yam ci xamni dafa ñew rek yéene raxas kanamam def ni ko aya bi waxe koku amna japp waye nak bu fekke daf ci yok galax ndiko bi ak sarax ndiko comme ni ko yonent bi sallam daan defé koko njappam mo gëna mat non lañ ci déggé ndax tout temps dañuy am ben aslu lo xamné ci lañuy wéru waye su féké amuñu aslu buñuy wéru amuñu ben dalil ci suñu déggin bobu ñuy wax boba duñ xol déggin bobu wallahu ta'ala jazakumullahu khairan docteur afo mo dina def tout temps ndaw rek balaay ci rek question di wone amu solo ndaw ni ñi bañ di yakkat ad delu ci borom xam xam ndax mafhum bi mafhum la bo xamni tasaru ci yene shabab shabab la xamni vraiment fay la sax xam sa alibi solo lool da mo delu wa delu ci yene kere tafsir sa mo ko xawas bu mo li ala bu deug da ngay deg ben hadith rek japp ci yex sa ka amna ay ndaw yo xamni lool lañ japp ba tax di lool da lu haramal bo leen i'tikaf fi masajid da sama la ko ni dundal do dem la ni gis dara tagalu fenn ni i'tikaf fa lu ci ñett jaar jaay tax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ko gis nga heure bo fu fekkon del no dañ ko ci borom xam xam nga xam ni yalla may dele ñu deg xam xam geel ci rasuluna fi ilm do la dina bëna day mëna ko gis sa bok da fa bari tay daw do xam dañuy jang hadith rek japp ci rek daal def ko ni dajal la yoonu sallallahu alayhi wasallam dana mom dana mom dana fek mom degul la nga xamni mom moy hadith ba wala abdul sax ci martaba wala bana xol hadith bobu deb ban dayo la ci islam lan la ci ulama yi lan la ci borom xamal yoy jere do fi dana ta hadith bi ma tay ba wax islam ci sa bal sa bo ci lolou la japp deugar ci yoonu sallallahu alayhi wasallam neena la i'tikaf illa fi salat masajid khalas kon kep koy i'tikaf ak fenen ci yene jakké yo say ta ba dali docteur wax moy ni wer li docteur wax moy ni wer kon baña yakam am baña di fatwa wala di wax ci lo xamni sa xam xam am ci lolu wax deug yalla ñu koy dekk ndaw yu baax de ñaax am na lay borom xam xam ma sha Allah bu yek am na ja fasalu ala dhikr in kuntum la ta'lamun wala xamul leen delu leen ci borom xam xam xamal leen
loolu laa ko doonoon yokk jazallahu minto xayral jaza ci leeral bi ko leer ba ku fi nekk xam ëllëg boo déggee sax kuy wax naan laa itikaaf illa fi salas masaji bi nga xam nan nasiha nga koy jox ak lan ko koy dégg jazallahu xayr. Mais bu fekkee am na keneen wala la question boo xam ne bi ñu nekk ko fi renforcé est ce que la ram est-ce que le retrait est valable lorsque le fidèle quitte le lieu de retrait par contrainte pour quelques jours, trois jours exemple, et revient pour continuer, doit-il remplacer ces jours interrompus? Est-ce que vous faites que vous avez des effets de l'éducation? Vous avez des effets de l'éducation? Vous avez des effets de l'éducation? Deux jours, trois jours. Est-ce que vous avez des effets de l'éducation? Je vous remercie. Je vous remercie. Du nekk faratam, du nekk farata si kawam mu mottali ko wala mu eggali ko. Lu dul si nafila aj wala umra, ndax yàlla dafa ne foofu waa timmul xajj wala umrata lillah. Aj ak umra même bu fekkee nit ki dafa commencé woon di ko def fekk nafila la si moom dafay nekk farata si kawam mu motal ko. Fekkee dafa am gàllankoor bu ko ko teree matale daf koy fay après. Waaye nag nafila yi ci des yooyu dindi saxalu ñu di ko fay. Bu ñu xoolee nag si ngirum Imam Malik rahimahullah ñoom boole nañu itikaaf si naafila yi nga xam ne nit ki bu ko daggee da koy fay. Bu nit ki yéene woon naafila fukki fan yëpp mu am ngànt bu ko génnee bu booba dafay fay fan yooyu mu daggoon si itikaafam noonu lañ koy gisee. Waaye nag lu wér si kaddu borom xam-xam foofu rahimahumullah mooy fay bi du war. Waaye nag du am itikaafu mat bi. Itikaafam bu mat bi mooy fekkee dafa matal fan yi ñu wax yëpp. Fekkee 10 jours la yéene woon mu itikaaf juróomi fan am ngànt wala am benn soxla bu ko génnee bu booba bu génnee benn fan ñaari fan ñett dellu si ñetti fan yooyu manqué nañ si itikaafam. Bu dellu si waatee foofu mu dellu si loolu lañ koy compté waatal loolu lañ koy compté. Donc foofu itikaafam du doon lu mat. Naam duñ ne il faut que mu fay ko après jour yow mu génn du ko fay il faut mu fay ko duñ ko wax waaye itikaafam bi du doon lu mat. Moo tax nit ki bu mu ne am soxlaam yëpp mu xam nu mu koy réglé nu mu koy fajee moo xam ne su fekkee dugg na itikaafam du soxla leneen loolu mooy gën a matale itikaafam. Waaye nag fekkee ay soxla yu ko dab la xam ne il faut que mu génn bu génnee itikaafam yàqu na foofu mooy fan yooyu mu génn foofu yooyu amu ci itikaaf. Waaye nag yi jiitu yooyu yàlla da koy bindal yool bi. Waaye itikaafam du mat du sell ci lu dul fan yooyu mu daal di nekk si jàkk ji des foofu di def liñ ko wax si itikaaf wallahu taala. تلبس بالعبادة يجب إتمامها نيت كي بو فكيه دا فا دوغ سي جامو يالا دا فاي نيك لو وار سي موم ماتالكا لول دا نيي قايد بو خاوماكو قايد بو خاوماكو ليك ياو بو فكيه خمغا دليل القاعده بي من غنيو كو انديل كونسا نيو خامي نده قاعده بو سيل لا ولا بو سيلول لا القاعده فقهيه ام قاعده اصوليه loolu ma moom li muy tekki mooy nit ki bu fekkee dafa dugg si julli dafay nekk farata si moom mu matal julli bi
bépp jaamu yàlla bu mu dugg dafay nekk farata si moom mu matalato foofu dañuy naan qaayda boobu seetlool wérut ndaxte alquran ak sunna li mu saxal mooy matal aj ak umra kese quant à beneen ibada ñu ne dafay nekk farata si kaw nit ki mu matal ko dañ koy naan lan mooy dalilam aj ak umra am nañ dalilam waaye nag beneen ki beneen jaamu yàlla bu bokkut ak yooyu loolu dañuy ne il faut que nit ki andi dalilam ngir ñu mën a ne naam atalabusu bil ibadati yujibu itmamaha ndaxte foofu al ibada dafa nekk baat bu ëmb bépp jaamu yàlla même malikiyee ñi nga xam ne dañuy ne nit ki bu fekkee dafa dugg si itikaf dafay nekk si kawam farata si kawam mu matal ko loolu du règle générale si naafi la yëpp moo tax borom maraqi suud rahimahullah ne wannaflu laysa bishuruci yajibu fi gayri ma nazamahu muqaribu صلاتنا وصومنا وحجنا وعمرة لنا كذا اعتكافنا طوافنا مع اتمام المقتدي فيلزم القضاء بقطع عامد دافا ني نافلا دو فرتا دو وار سيكو نيتكي مو ماتال كو بو سي دوجي دونك لول اندوت قاعده بوبو واخ ليغي والنفل ليس بالشروع يجب تي قاعده بيغا ني بيغا واخ يو موي الشروع ولا التلبس بالعباده يجب اتمامها دوجو سي جامو يالا dafay nekk farata si nit ki mu matal ko kii nee na wan naflu laysa bi shuruci yajibu à moins que ñu jublu si ibada boobu ibada waajiba fekkee dañ ci jublu ibada farata ñu ne naam waaye fekkee naafila la déedéet naafila du noonu wan naflu laysa bi shuruci yajibu après nag ñoom ñu génne ci exception ni yooyu yu ma lay tuddal nii léegi yooyu ku ci dugg farata la mu matal ko mu tudd ci julli naafila ak koor ak umra ak aj ak itikaf yooyu yëpp moom yàlla di ko ci tudd waaye question bi di ci gën a wér si kàddu borom xam-xam mooy aj ak umra moom la xadis yi moom la dalil yi tettal ni nit ki bu ci duggee ni mu fekkee naafila la dafay matal quant à beneen naafila déedéet ku ne dañuy matal beneen naafila dañ koy laaj dalilam bu ko andee alhamdulillah bu ko andut di dalil tettal ci loolu la ñu mën a taxaw wallahu taala dañuy nas yi wax dañuy conseiller képp koo xam dafay sàkku xam-xam rawatina nag nga xam ne mu ngi doog a sàkku xam-xam na xool borom xam-xam bu mu wóolu xam-xamam boo xam ne ku ñu ràññee la xam na ne kii am na déggin bu sell si bind yi ak texte yi mu daal ñëw si kooku jàngal ko mu xam niveau kii ci lii la toll lii la tolloo mu daal di ko jàngal loolu demee noonu ndànk-ndànk ba mu egg si degré boo xam ne dina ci mën a xoolal boppam waaye talibul ilm du xool téere yi kese jëm ci téere yi wala topp ñoo xam ne seen déggin si xam-xam demeewut noonu mu leen di déglu ñu koy yóbbee feneen rawatina nag lu jëm si al qawaid qawaid yooyu dafa nekk ay mbir yu xóot nit il faut que mu jàng usulul fiq mu jàng qawaid fiqiya mu xam fiq itam ngir mu mën a appliquer qawaid yooyu règle yooyu il faut que nit ki xóot tuuti ngir mu mën ko appliquer waaye bu fekkee dafa jël benn règle générale nii rek bugg ko appliquer fu mu ko gisee boobu lu muy juum dafay bare ndaxte règle boo gis itam même bu fekkee règle bi sell na dañ ci def ay exception am na exception tout le temps si règle yi léegi nag moom bu gisee règle bi ne ah lii kat lii la règle bi wax ñëw di ko appliquer fépp mun na dem ba gis ak gis si beneen téere ni lii exception la si règle boobu du ci dugg par exemple ñu ne la alqadaa yaxki al ada nit ki ni mu lebee noonu lay fayee mooy nit ki leb na aj ni muy ajee noonu lay fayee itam leb na koor ni mu naroon wooree fekkee ada la noonu la koy fayee itam dog na si biir koor suy fayi ni mu naroon wooree si biir koor gi noonu lay fayee itam alqadaa yaxki al ada léegi nag nit ki ne moom kat dafa nelaw julliwul witre bi muy yeewu fekk na fajar jot na léegi naka lay fayee witram nga ne ko léegi
su naaj bi demee ba jóg dafay fay witr bi julli ñetti rakka ñetti rakka dañu ne déedéet boobu exception la si règle bi naam moom lépp na witr bi da koy fay waaye naka la koy fayee du ko fayee comme ni mu ko lebee boobu dafay yokk benn rakka si rakka bu mujj bi mu nekk ñaari rakka mu nekk ñeent léegi julli na ñaar sëlmal julliwaat yeneen ñaar sëlmal léegi yeneen ñaar yu mu julli yooyu ñooy witr bi waaye daf ci yokk beneen donc moom fayeewul ni mu lebee moom dafay am ay exception si règle yi moo tax nit ki dañ koy conseillé tout le temps su fekkee mu ngi jàng na jàng si borom xam-xam ñi nga xam ne seen xel màcc na si xam-xam bi te gis nañu lu bare gis nañu lu bare te dajale nañ itam texte yi ak waxu borom xam-xam yi xam nañ naka lañ koy déggee xam nañu naka la ñuy firee texte yi loolu fekkee nit ki am na ku koy jàngalee noonu alhamdulillah waaye bu fekkee amu ko xam ne si téere yi rek lay yurndu di xool kooku comme niñ koy waxee njuumteem mooy gën a bëre li muy dajeeg sowaab donc nit ki foog mu am borom xam-xam muy toog si suufam di ko déglu di jàng si moom lépp loo xam ne réeréer na ko mu laaj ko ko mu expliqué ko ndaxte borom xam-xam mën na fi nekk wax benn atté ni rek dem yoonam waaye boo ko laajaatee si atté bi ci la lay expliqué détaillé la moo xam ne affaire dootul am benn lënt si sa xel donc tout le temps ñu ngi conseillé chabab bi ak ñi nga xam ne ñuy bëgg sàkku xam-xam nañ nekk si ginnaaw borom xam-xam yi di leen déglu di leen laaj ñu leen di leeralal masala yi buñ ko defee lu ñuy jóm du bare wallahu taala alam. ñaar ñi nga xamante ni dañu gis ñu yem seen bagage ñu tàkk bi ñu def 3 jours ñàkk ba dañu def 4 jours ñàkk ba dañu def 5 jours ñu def ñu xam leen ci xaara jëlee ko seen bagage mu ne loolu lu baax la wala lu baax ñu tàkk la wala. dem di woote ngir yàlla di woote si yoon yàlla nekk si jàkk bi ay fan dem nekk fa di ay semaine nekk fa di ay weer li nga wala daganu digan def na woote ngir yàlla maa raate yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam laata muy ñëw Madina dafa yebaloon Mus'ab ibn Umair radiallahu an di egsi donc loolu dafay firndeel ni nit ki di génn dem di jottali kaddu yàlla comme ni ko yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam waxee balliqu anni walaw aaya loolu dafay nekk lu dagan waaye nag mu des ki koy def est ce que am na compétence def ko wala li muy jàngale wala li muy woote est ce que xam na ko wala lu sell la loolu dañ koy xool si waay ji koy def bu fekkee alhamdulillah ku xam la xam na nu muy defee amul benn problème bi ci nekk naam waaye fekkee am na yeneen yu ci dugg yeneen yu ci rax booba dañ koy tere moom waaye tere atte bi généralement comme ça loolu mënuma ci awuma ci firnde lu koy tere waaye dañuy xool ki koy def atte moom si boppam ndax am na charte yi wala matale na condition yi wallahu taala alam. yool ndax xam
na laaj boobu génn na tam bi liñ ko fekke woo ba ñu ngi doon waxtaan ci itikaf ak lu jëm ci itikaf, waaye teewul mën nañ jëf ci tontaan yaakaataa cheikh bi dafay laaj mu ne ndax jigéen mën na jox asaka borom këram. Naam, ndagal na jigéen jox borom këram asakaam, ndaxte borom këram du ko jigéen ki mooy financé borom kër gi. Te comme ni ko borom xam-xam di waxee, nit ki dafay aram mu jox asakaam koo xam ne moom moo ko res. Comme par exemple soxnaam, moom du jox soxnaam asaka ndaxte moom moo res soxnaam, waaye soxna si di ko jox asakaam loolu dagan na comme niñ koy waxee. Wallahu taala alam. Mi bokkul ci mawdu bi mais xaar xaar ci naam waa mi bokkuloo ci mawdu bi ba léegi saal boobu génn na question bi thème bi yow damay laaj nga ne su fekkee am na yu jëm si waxtaan bi. Bu fekkee am na yu jëm si thème bi. Réglam def ko si bi réglam dagan muy toog si bir jàkk ji ak ñaata si etikaf bi ak di dem di jàpp ji wala léeg-léeg sax xaritam ñoom waxtaan a moom tuuti ak ndax tamit xale dina itikaf moo xam xale bu góor loo xam ji wala boog ki majeur rek moom mooy itikaf wala ku majeurul dina itikaf. Ñaari question yooyu. Dëgg na kuy def itikaf muy génn dem si wanag yi, fekkee wanag yi si biti lañ nekk il faut que mu dem foofu ndaxte ci lay mën a waaj ci lay mën a préparé boppam foofu dina dagan mu génn ngir loolu. Loolu moo ñëw si xadis Aïcha radiallahu anha wa kaana la yadxulu lbayta illa li xaajati linsan wala illa li xaaja comme ni mu ñëwee si yeneen nettal yi. Loolu dina dagan, waaye nag bu fekkee toilettes yi dafa am yu jege ak yu sore, yu jege yi lay dem si ñoom si yu jege yi lay dem, wala fi muy lekkee sibiti la am na ay place yu jege am na ay place yu sore, si place yu jege yi lay dem, waaye du bàyyi yu gën a jege muy dem feneen fu sore. Loolu la ñuy mën a wax si côté boobu. Itikaf ndigam même xale mun na ko def wala majeur rek koo xam ne mukallaf la rek moo koy mën a def, xale mun na def itikaf ndaxte itikaf jaamu yàlla la comme yeneen jaamu yi. Xale dañ koy jàngal woor, dañ koy jàngal julli, dañ koy jàngal aj, loolu yëpp dina sell dina dagan mu def ko ni ki noonu dagan na itam ñu koy yóbbaale si itikaf bi mu koy def waajuram di ciy am yool. Wallahu taala alam. Boo nekkee Arab Saoudi ndax mën nga def itikaf? Mu ne boo nekkee Arab Saoudi ndax mën nga def itikaf si masjidu Qibla tey. Nit ki fépp mënut a nekk fépp ñuy mën a jàkkala mën na fi def itikaf. Duñ xool ne par exemple moom nekk na Madina am na yeneen jàkk yu nekk wetu Madina, duñ ne du dagan mu def itikaf fu dul si jàkk ju mag ji mooy jàkk yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam. Mun na defee itikaf si jàkk yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu mooy gën a matale yoolam, waaye bu fekkee moom fële moo ko gën a yomb bu ko defee si masjid comme ni nga ko waxee qiblatayn dagan na. Fekkee beneen masjid la beneen jàkk joo xam ne si wetu jàkk ji jàkk yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam nekk foofu la ko defee dagan na itikaf am na itikaf, waaye nag yool bi fële lay ëppee. Donc duñ ne condition bi mooy jàkk yeneen tuuti sallam sore ko ngir mu def ko si beneen jàkk, dagan na mu defee ko si jàkkam ji fekk jàkk yeneen tuuti sallam jege na ko. Comme julli bi rek am na ñoo xam ne dañuy julli si ay jàkk yoo xam ne jege nañu jàkk yeneen tuuti sallallahu alayhi wa sallam, fekk julli bi si biir jàkk yeneen tuuti sallam moo ëpp yool, waaye loolu du araamal itikaf wala julli si yeneen jàkk yu fa nekk. Wallahu taala alam. Jot na su fekkee 11 la jot.
jazakallah khairan li amna keneen ci jazakallah waaw wa alaykum assalam ñu ngi da yow bi nga xamne ya ngi nek ante yow te da ngay ci tay ko sa na do yow da ñu la dagal te ci da ko ñu ci jëw yi la mu ne bu fekkee da ngay jàng def jàngale kat amut heure yoo xam ni da ngay dem joxe ju cour ndax dina dagan nga itikaf sa heure cour bu jotee nga dem jëf cour dellu siwaat si jàngale déedéet saa bu mu génnee si itikafam rek itikaf yi dagg na donc moom heure yi mu nekkoon wala fan yi mu nekkoon si itikafam bi laata moo génn ngir couram boobu loolu lañ koy bindal waaye bu génnee amatul itikaf bu dellu siwaatee lu mu nekkaat si jàkk ji loolu mooy itikafam donc moom itikafam bi ay dagg-dagg it la koy def daf ko dagg ay parti yu bëri la koy def waaye du doon itikaf bu ñu xolante loolu du ko am ndaxte muy génn dem si yeneen soxla yoo xam ne bokku teg teg toog si biir jàkk ji def liñ ko wax si biir itikafam wallahu taala alam aleykum salaam quand qunut si fajar bi par exemple qabla ruku wala ba'da ruku wala si yeneen julli si witr nit ki su ci qunut fan la koy defee laata moo ruku wala ginnaaw bi mu ruku waye lu jëm si qunut borom xam-xam yi dañuy ne bunt bi daf ci yaatu ndaxte li ñu jëlee si sahaaba yi dafa bëri ñii li lañuy solo ñii li lañuy solo ñii li lañ daan jëfe ñii lële lañ daan jëfe moo tax dañuy naan bunt bi foofu yaatu na nit ki lépp lu mu fa def rek duñ ko ci ŋaañ kenn du ko ci critiqué mooy mu jiital wala mu retardel ko loolu yépp buntum dafa yaatu comme ni ko borom xam-xam yi di waxee wallahu taala alam kanta nag nit ki buy julli naafi la mu jël alquran bi di ci xool moo xam imam la wala ki ñu jiite la ndigam loolu sax na si sunu yonente bi salallahu alayhi wa sallam déedéet saxul si sunu yonente bi salallahu alayhi wa sallam waaye nag du lépp lu saxul si sunna rek moo araam am na yoo xam ne du sax si sunna du nekk sunna waaye lu dagan lay doon lan mooy sunna mooy loo xam ne yonente bi salallahu alayhi wa sallam def na ko wala wax na ko digle na ko wala gis na ñu koy def mu noppi ci loolu mooy sunna jël nag alquran tijji ko di ci jàng loolu du sunu yonente bi salallahu alayhi wa sallam ndaxte alquran bi daa nañ toon jël ne melutoon comme ni mu mel nii tey ñu koy jël di ko jàng loolu duñ ne sunna la du sunna même toog sa alquran bi nekk si kaamil bi ni nga ne da ngi jàng yaa ngi koy jàng si kii bi noonu loolu soo nee sunna la dañuy naan ah si comme ni nga koy defee nii si anam bi ni déedéet du sunna ndaxte yonente bi salallahu alayhi wa sallam daa nu koon defee nii tal tijji alquran bi noonu di wëlbati papier dañuy naan du sunna waaye nag dagan na nit ki di ko def ndaxte bind yi loolu la ñu ne dagan na donc du lépp loo xam ne du sunna dafa araam am na yoo xam ne dañuy naan du sunna dañuy soloo ni lii du sunna par exemple nit ki sol benn xaftan wala genre yooyu dañuy naan loolu du sunna comme ni muy soloo ni waaye dagan na nit ki defee noonu nit ki bàyyi boppam nii kese du ci def dara du sunna waaye dagan na mu bañ a sol dara si boppam donc du lépp loo xam ne du sunna rek nañu naan dafa araam nit ki du ko def lu jëm nag si jur kaamil bi di jàng borom xam-xam yi dañuy ne bu fekkee imam bi mokkalam demeewut noonu dafay soxla ngir mu tee alquran bi di ci jàng ngir mën a jiite ñi nekk si gannaawam te ñoom it mokkaluñu ku mokkal ku leen mën a jiite amul foofu dañuy naan loolu permettre nañ ko dagan na waaye ku nekk si ginnaaw kooku mayuñu ko muy jël alquran di ci xool ndaxte amu ci soxla moom liñ koy sant mooy na déglu imam bi imam bi suy jàng mu koy déglu xelam nekk si li imam di jàng waaye mu jël alquran bi tee ko noonu loolu dafay yokk ay jëfam ndaxte suyru ko il faut mu xool nu muy yore alquran bi wala fa mu koy teg suy sujjóot suy jógaat loolu daf koy yokkal ay jëf te loolu soxlawo ko si biir julleem dañuy naan kooku yoonaluñu si moom ngir muy tee alquran bi si ginnaaw imam di xool
te itam nit ki bu fekkee dafa concentré si déglu bi ci lay gën a mën a xam li imam di jàng que suy xool, ndaxte suy xool xelam dafay nekk si ñaari mbir di déglu di xool itam. Waaye fekkee déglu bi kese la ci lay gën a mën a concentré di gën a teewlu li imam bi di jàng. Moo tax borom xam-xam dañuy ne yoonalu ñu nit ki yor alquran ginnaaw imam bi di ko xoolal. Ah moins que fekk imam bi maitrisé wul noonu am kenn ku taxaw fekk ina imam xam na ko kooku taxaw noonu di xool ngir imam bu juumee mun ko gàggante. Loolu naan soxla nañ loolu dagan na ñu def ko. Kante lu dul loolu yoonaluñ ko. Te am na ñoo xam te dañuy yor seen téléphone taal ci alquran di ci xool. Ñenn si sunu mashayikh yi dañuy ne loolu dafa nekk si yàq dafay bokk si yàq ndaxte nit ki courant boobu muy consommé muy taal noonu téléphone bi loolu kii la batterie bi mooy dem. Donc muy yàq batterie si loo xam ne yoonaluñ ko loolu dafay bokk si yàq. Naan ay affaire yu sew la yii nit ñi di ñàkkal fayda la waaye nag muy jël kii boobu noonu di taal quran bi di yàq batterie bi si loo xam ne amu ci soxla loolu dañuy naan dafa bokk si yàq loolu daganut nit ki di ko def. Rawatina nag fekke dafa yor téléphone am waxuma si biir julli bi waaye mu ciy xool yoo xam ne yu aram la kooku beneen mbir la yeneen wax lañ koy wax wallahu taala. Naan xam naa sa tardé boo waral question bi tax laaj nañ ko fi waaye dañuy baax bu baaxee la rek nee na intikaaf si yenn yar lañ doon def ak ñaata fan lañ ko def daa waxaat rek. Intikaaf dagan na si weer yëpp compté luñ ko tamit limité luñ ko ay fan fan yu nit ki am jot pour def intikaaf rek dagan na si moom muy si weeru koor gi muy si beneen weer wallahu taala aalam. Bu fekkee am naa docteur la si ma ne di ma ndax keleen moom maa ngi woon mu téye question bi nee na koo xam ne ay ñaar ñoo xam ne doomu bàyyi la benn doomu bàyyi bi tukki mu jë génn ci islam ndeeci bi dee bi beneen diine bu dul diine islam ndax dagan na ci beneen frère am doomu bàyyi mu dem jëli kooram ci biir église bi loolu docteur jël ko insha nit ki su fekkee dafa dee ci beneen diine bu dul islam te islam moom mooy diine waaye dafa dee si leneen li ñuy tuddee diine loo xam ne du islam kooku du dagan jullit di ko jëli si biir église ngir mu génnee ko ndaxte bu ko génnee sax lu mu koy def moom kooku amul benn worma amul benn. Dugal ko si suuf si rob ko loolu rek génnee wala. Ñu ko fay defal fekkee dafa dee si église bi te moom ñooñu la bokkul diine donc ñoom ñooy toppatoo ay mbiram te même fekkee doomu bàyyam la wala ñoom ñoo bokk lépp si côté àddina loolu du nekk lu dagan si moom ngir mooy toppatoo kooram wallahu taala sa laaj bi war ngaa laaj waaw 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 mu ne comme koy tukki dañ ne mën nga bañ a woor nee na nga ñëw fi yàgg fi loolu di ñibbi sa kër ndax mën ngaa woor wala mën nga bañ a woor waaye sa kër ngay ñibbi daal yow Dakar ngay kon liggéey mais dëkkoo fi léegi da ngay ñibbi ndax mën nga bañ a woor nga woor wala mën nga bañ a woor waaw. Nit ki su fekkee dafa tukki dañuy xool fi mu tukki bu dee xam na ni dina nekk foofu ñeenti fan yu mat fekk jour bu muy egsi bokk ci ak jour bu muy génn bokk ci mboo dafay nekk farata si kawam mu woor moom dafa jógee par exemple Dakar dem Kolda te xam na ni dina nekk Kolda 4 jours yu mat wala dina fa nekk une semaine kooku du dagan si moom muy dog Kolda si yoon bi rek lay dog bu ko neexee waaye bés bu mu egsee Kolda dafay woor niki noonu itam dafay matal ay julleem du wàññi julleem
ci lu gëna wër ci kaddu borom xam xam yi waye comme ko waxtu bi dafa xawa xat duñu mëna lancer yaatal ci dalil yi wallahu ta'ala ay no kaddu bu doon inshallah ci la jaay ci soy la no bi xam da ko ma ngi do ko fa benen programme bo xamni bi gi ci kanam deug yalla jazawallahu khairan ñu koy ñaanal yalla yalla ñu koy yalla fayal amin ndax limu leral fi amna solo gis nga daanaka man nañu ni khitamu bisk khitam conférence mom alhamdullilah yalla yalla nangu amin kon ci tour lañ da daawa fara dakar section dakar ñu ngi leen di santé ñepp di leen gëreum di wax ni programme bi ñu teural lool ren ci wéru koor wi ci ay conférence matna tay alhamdullilah liñ ci déggé yépp yalla ñu jariñ suñu dundu jariñu ëlëk al-akhira ñi fi jaar ñëpp defal ñu ay conférence dalé ko ci bu ñëkk bobu ci docteur yalla leen yalla fay bindal leen yiw def ko fi bi zan hasadatihim yawm al-qiyamah wala inshallah docteur dañ koy yew yi ndax wax deug yalla dafa yakam lool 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 amna julli sax jomul du ko fi xaar ndax benen programme bu nga xamanteni mo nek ci kanamam kon dañ koy yew yi rek ñaanal ko yalla yalla ko yalla bindal yoon yalla fay ko jazakallahu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ha am ngi do li tam do yitu mi ko ni di inshallah ni ki dama ma ci diine way ko waxale fay dem day ko yox waye bo demu ci ay suñu ko xona do yof ngay dina ko do inshallah amin fay inshallah kon dañ ko inshallah bu boba dañ ko publier bindu ko ci bundu jakkaji di ci wo ñep inshallah bo 6 mois yo jeexay dana amade len 6 mois bu neexi yalla non la ngay teurele ñu ñaan yalla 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 def tawfiq yalla yalla nangul wa salaamu alaykum wa rahmatullah